asalaamaaleykum sama gaay yi jubbante la ñu wax waaw vidéo mi ngi doog a am Sénégal xool leen fii campagne engrais liñ ca xamoon mooy bu yaa ji tawaan ba pare lañ ca xam wala ñu naan tey mu taw nangam sangam mais campagne engrais nit ñi ruuj moom mi ngi doog a am Sénégal kon nag Sénégal mi ngi noonu gis ngeen ko nii taa yaa ngi nii li ngeen di xool nii yëpp ay taay engrais dugub engrais gerte waaw oto yaa ngi nii commencé nañ taa yaa ngi nii te noonu la magasin yi feesee nag kay xool leen ba seen bër raw li yëpp ay taay yu war a dem la taay yaa ngi nale ngeen di seen waaw lii moom mi ngi doogaan Sénégal macha allah jërëjëf président Diomaye jaajëf ministre Ousmane Sonko waaw kay urée baa ngi nale borom saako yu bule yële ngeen di seen loolu yëpp urée yu ñuy sotti la gis ngeen benn yi nale ñuy sotti waaw di leen di jaajëfal bu baax waaw fii la ci ICS engrais bi jolli na baykat yi ruuj leen engrais baa ngi ñëw waaw si kàddu yàlla waaw salaamaaleykum sama gaay beneen yoon Baña Solo moo dikkaat nii gayen di fësal li nga xamante liggéey bi nga xamante ni président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi koy liggéey ci wàllam engrais ak urée lii ngeen di gis nii ba seen bët raw nii urée la urée li saako yi lañ ko urée mais li ci ngeen di seen muy jale ci kaw nii yëpp urée bu ñu war a sol la nii waaw ñun nag moom loo xam ne liggéey boo xamante ni état baa ngi koy def dañ ko fësal ci kàttanu yàlla bu ci tegee suñu bët dañ ko fësal ñu ngi fii ci ICS di ko chargé waaw engrais baa ngi nii urée baa ngi nii waaw kay yéen a ko gis noonu bin magasin yaa ngi nale magasin yi dañ koo duy engrais ba mu fees nale waaw yéen a ko gis benn yaa ngi nii di benn seen ngeen benn bi nale muy benn nale waaw yéen a ko gis jubbanti rek liggéey rek Sénégal jëm kaw baykat yi na seen xel dal bu baax a baax ci président Diomaye xam ne lépp lu ngeen soxla ci engrais urée dina leen ko livrer ci njëg yu yomb ci kàttanu yàlla nekk leen ci jàmm